li ci biir tool mooy seen émission bi fekk baykat bi ci biir toolam di waxtaane ay ndamam ak ay jafe-jafe ñu ngi ci ànd ak Assol mi andi engrais yi ni pompe ci xob yi yu mel ni Thio plus Basis Amino Leaf Mixamine ak engrais araw yu mel ni T10 am doole lool ci tool yi. xarit jëndal ci produit Assol yi soo bëggee dooleel masse agri ndax mu mën dem visiter tool yi. Assol dafa wéyal liggéeyam ci zone des Niayes ak ay test yoo xam ni amal na ko ci ay baykat soble indi na leen ay qualité engrais foliaire ak engrais granulé yoo xam ni jox na leen ko ca jamonoy pépinière ñu liggéey ak moom ba gàncax gi màgg looloo waral nag ñu am tournée bu am solo fekk ji leen seeni tool ñu wax ñu ñoom résultats yi nga xam ni am nañ ko gannaaw bi nu jëfandikoo engrais yi leen Assol jox ak technicien bi leen di accompagner. Njaatige na nga def. maa ngi sant bu baax. noo tudd. man maa ngi tudd Assane Sow. Assane Sow tey fan lan la fekk. tey yéen a ngi ma fekk fii ci sama tool bi nekk fii ci Daw. Daw fu mu nekk. Daw mu ngi nekk ci commune bu Léona. Léona gannaaw Potou. gannaaw Potou waaw. bi nu ñëwee fekk nan la ngay bay soble yow lan mooy sa histoire ak soble. waaw man di sama histoire ak soble dama yàgg ak soble parce que ci mbéy laa juddoo. surtout nag mbéyum soble. ci laa juddoo fii ci Daw nga ko tàmbalee wala. non commencé wu ma ko fii ci Daw. maa ngi ko commencé ci ñaayam Gabar. Gabar ci yoonu Saint-Louis yoonu Ndar bi diggante Pout Gabar 2. Gabar 2 waaw. kon yow lu la indi fii kon léegi ci mbay bi ngay def si fii. waaw fee Gabar 2 foofu laa doon béy mais dafa commencé xat. léegi nag ma ut ay tool fii ci Daw toxu yokk sama mbay ñëw di béy fii ci Daw. mais Daw moom sori na ak Gabar 2. li lu daw ci suuf si moom yàgg na lool. waaw xaw na sori moom. mais généralement ci mbayum soble bi ban jafe-jafe ngeen di am ci zone bi. waaw fii daal zone bi li ci ëpp doole ci jafe-jafe mooy jafe-jafe neige bi. neige lan mooy neige lan parce que neige bi mooy li nga xam day wàcc. lay bi waaw. lay bi daal moo gën a nekk jafe-jafe. dafa am lu muy indi ci gàncax gi. wala da koy xonqal même temps da koy lakk da koy tardel maanaam gàncax bi ni mu war a amee doole su ci lay bi daalee dootu ab doole boobu. ci loolu àndoon nañ fii yaakaar naa ak technicien yu waa Assol yi ñu am lu la proposé. yan produit la woon est-ce que yaa ngi koy jàpp. waaw produit jàpp ma tur yi dëgg-dëgg. Assol bi daal laa ci jàpp. lan nga ci jàpp ay bouteille la wala ay mbuus la woon. ay bouteille am na ay bouteille 1 litre ak ay sachet. depuis ci pépinière bi nag. kon ma fàttali gaañi sachet yi. waaw mooy gamme Milagro Amino Leaf 510 600 680 710 ak. produit yu mel ni Mixamine. Thio plus Basis ak benn sac bu ndaw. ak sac bu ndaw bi TC engrais bi. waaw da nga ko jël testé ko ci wenn wàll ci tool bi wala na nga koy am ci fépp nga ko def. waaw dama ko testé ci benn wàll ci tool bi. parce que xam naa du mënul motali tool bi yëpp moo tax. fan nga tàmbaleeg moom ci pépinière nga tàmbaleeg moom. pépinière laa tàmbaleeg moom gis ci njëriñ nag. ban njëriñ nga gis ci pépinière bi. pépinière bi njëriñ bi ma ci gis mooy pépinière bi waroon am 2 mois. ci suuf mu doog a mat nga doog a mën a def repiquage. soo ci defee produit bi boo amee 1 mois 15 jours 1 mois 10 jours da ngay mën a def. ban jamono yow nga defoon sa pépinière. yan jamono bi ban mois. pépinière bi kañ laa ko defoon jàppatuma en tout cas repiquage bi moom maa ngi ko def ci début janvier bi. ci début janvier bi. waaw te gàncax gi mi ngi nii taxaw na. waaw taxaw na bu baax. firi na ba commencé sax dafa mel ni moom mi ngi sànni. waaw macha allah. ban variété ngay liggéey nii. bii Gandiol. Gandiol plus. Gandiol plus waaw. d'accord fii ñaata saagu fumier nga fi indi woon. fii indi naa fi ay 700 saag yooyu. 700 saag xaalis la de ci fumier. xaalis la fere la moo tax affaire bi métti parce que dépenses yi ñoo bëri. d'accord léegi gannaaw loolu da nga am ginnaaw indi nga fumier est-ce que am nga yeneen engrais yoo xam ne yaa ngi ko doon jëfandikoo. waaw am na yeneen yu may jëfandikoo mais engrais Assol bi moom. produit Assol bi fi ma ko def moom rek laa ko def. moom rek nga bàyyi woon moom rek laa ko ban wàll la ci tool bi. ci côté bii nii côté penku bi. ci kaw noonu waaw ci kaw nële. d'accord léegi nii. waaw jëm ci garab gële. côté boobu d'accord foofu laa ko def. léegi lan nga ci gis yow en terme. non macha allah nekk na produit bu am solo. parce que day accompagner kii bi bu baax gàncax bi. da koy dëgëral même boo seetloo uute na boo xoolee ci kaw. xob boobu moo gën a am doole. xob bi moo gën a développé moo gën a am force bu baax. d'accord te xam naa bu demoon bay ñor moom mooy gën a gaaw a ñor parce que màggaayam moo gën a gaaw. yow li la arrangé mooy mu gën a gaaw a ñor wala mu xaw yéex wala. non man kay mu gaaw a ñor moo ma arrangé. ndax lan marché bi moo koy laaj. waaw marché bi moo koy laaj en même temps dépense bi du bëri temps bi nga fi war a def
soo waroon def 4 mois mu doog a ñor boo mënee def 3 mois 20 jours mu ñor moo la gën a arrangé nga mën a jàll ci leneen. kon yow produit la booy recommandé. waaw bëgg naa ko loolu moom. parce que nekk na bu am solo. mais léegi est-ce que mën nga nu may su fekkee campagne bi jeex na nga isolé foofu ñu natt loo xam ni li nga ci def ci produit bi surface bu xaw tolloog moom dend ak moom ñu mën a xool rendement yi ñoom ñaar kan moo raw. waaw loolu mën nañ ko def. loolu mën nañ ko def. mën nañ ko def waaw. gannaaw loolu tamit. parce que man moom xam naa ne rendement bi moom. moom fi ñu ko def dina wuuteeg fu ñu ko deful. am nga ci yaakaar moom. waaw loolu moom am naa ci yaqin moom parce que ci parc yi laa ko xam depuis ci parc yi. dafa rawanteeg moromam wala. dafa rawanteeg fi ma ko defoon ci parc yi daa rawanteeg yeneen yi ma ko deful. en même temps ci gàncax bi tamit fii ci tool bi tamit boo ñëwee wuute na. leneen li ma la bëggoon laaj mooy yow dafa am benn plateforme boo xam ni yaa leen jiite. plateforme bi nu mu demee. comme léggatoo. plateforme bi nu mu demee loo ma ciy leeral. plateforme bi dafa nekk benn centre de groupage boo xam ne béykat yëpp ñoo ko bokk. nu mu tudd. mu ngi tudd plateforme commerciale oignon et Potou. plateforme oignon et pomme de terre. bu Potou. bu Potou waaw. mën nañu am numéro téléphone bi. waaw mën naa am waaw. joxel ma dégg. 77 171 84 00. kon yéen plateforme boobu lan ngeen di liggéey. foofu li ñu fay liggéey mooy production yi nga xam ne moom la ñuy produire ci zone bi. ci biir commune Léona ak benn pàcc ci commune Thiep ak beneen pàcc ci commune Ndiabène Gandiol. seen production foofu lay ñëw. foofu la ñu koy regrouper commerçant yi foofu la ñuy ñëw di fa jënd. li nga wax am na maanaa de. waaw lu am solo. yéen da ngeen di accompagner baykat bi ci xamal ka njëg yi nga xam ne moo xew ci marché bi wala nan ngeen di liggéey jëflanteeg baykat yi. li ñuy jëflanteeg baykat yi mooy sensibilisation. dañu nekk diggante agence bi nga xam ne mooy réguler marché bi ARM ak béykat yi. ok suñu waree téye production bi comme bu sur-offre bi amee. waaw maanaam bu ñu joxee ci marché bi ba marché bi xaw inondé. waa ARM dañuy woo ñun ñooy dem ci béykat yi dajale béykat yi def sensibilisation. ñu taatal tuuti waaw ñu néggandiku ba li ci marché yi wàññeeku. ñu doog a mën a dugalaat production pour mu bañ a yàqu. waaw góor. beneen bi bu xawee manqué tamit ñu ñaax leen soññ leen ñu baral gas bi baral solu saaku yi. andi ko ci marché bi tamit loolu tamit ci jéego la yoo xam yu ñuy def. mais yow noo gisee développement wu mbéyum soble fii ci sa zone bi nga xam ne yaa ngi fi bay. waaw non mbéyum soble moom mu ngi avancé bu baax. ci côté production bi mu ngi gën a yaatu. tool yi mu ngi gën a yaatu xam-xam yi tamit technique bi mu ngi gën a avancé. parce que ñu mel ne technicien bi daal yi. ak yeneen techniciens yi nga xam ne ñooy ñëw di accompagner béykat yi loolu tax na tey mbéyum soble mu ngi gën a suqaliku ñu ngi gën a xam yan variété la ñu war a béy ñu ngi gën a xam tamit ban système la ñu war a béyee kon loolu nekk na lu am solo loo xam ne mu ngi suqali mu ngi gën a jëmale mbéyum soble kanam. beneen bi état bi tamit mu ngi def ay effort parce que bu ñuy arrêté importation bu njëkk kenn daawul arrêté importation da béykat bi day ñoral sobleem ñëw taseeg soble importé bi ci marché bi su boobaa béykat bi du mën a jaay. léegi nag bu béykat bi ñoralee dañuy toog fixé benn date boo xam ne ci la ñuy arrêté importation arrêté ko may béykat yi marché bi béykat yu ndaw yi ba ñu mën a jaay. kon loolu day firndeel ne mbéyum soble mu ngi avancé bu baax ndax jéego yooyu yëpp amu woon bu jëkk. waaw gis naa ni tund wi noonu yegg si fii di fi bay sore na loolu. gisuma fi aménagement bu extraordinaire boo xam ne dina indi ndox mu yegg si fii kon yéen seen i moyen bopp ngeen di wutee ndox. waaw ñun suñu wala noonu leen def. ñun suñu moyen bopp rek la ñuy wute ndox gis nga solaire yi mu ngi nii ak mini forage. tool bii nii ñetti mini forage moo fi nekk ak ñetti solaire benn bi mu ngi moo nekk ne. beneen bi nekk ni beneen bi mu ngi fii ci ginnaaw ci ginnaaw ñeg bi waaw d'accord yooyu ñooy arrosé tool bi. yooyu dafa am ay moyens yoo xam ne état da leen koy jox jàppale leen ko ci ngas bi ak montage solaire bi wala nu mu demee. déedéet loolu moom say yaay dem ci bu dee amoo moyen bi sa moyen bopp mënu la ko defal. yaay dem ci banque yi nga dem leb ci banque yi ñëw gas sa mini forage jënd sa solaire commencé liggéey. wala nga dem ci ñi nga xam ne am na société yoo xam ne dañuy jaay ay solaire nga dem waxtaan ak ñoom ba ngeen déggoo ci condition noo koy fayee ñu lebal la ko ay at ngay fay ndànk-ndànk ba mu jeex. dëgg la damay bañ def publicité waaye kon ma tudd ci kenn rek. dëgg la waaye comme publicité bi moom xam naa du ayul fii moom yoonu baykat la rek ay bonne énergie ak ñeneen. waaw ñoom parce que man am naa fii boo xam ne ci waa bonne énergie ak PEC
Pek Sénégal waaw ak yeneen yoo xam ne jàppuma tur yi. dëgg la ñu bëri ñoo xam ne dañuy liggéey ak béykat yi. xanaa kon gannaaw jàppale la loolu jàppale na la ci tracteur boobu. waaw tracteur moom xam naa ne boo bëggee mën ngaa louer nga dem labourer sa tool boo paree nga fay kooku mu dem ci beneen. kooku état ka fi teg manqué na jafe-jafe la. boobu état ka fi teg wala. déedéet du état moo ko fi teg de. boobu tamit ay. privé la rek privé la waaw. gannaaw jàppalewu la ci ndox mi jàppalewu la ci loolu xanaa engrais nag dina ñëw. waaw engrais bu ñu subventionné loolu état mu ngi koy def bu baax. parce que engrais surtout ren année bii nii. engrais bi macha allah. agsi na te doy na. kon daawul demee noonu. ñu ngi ñaan mu gën a yokk nag. parce que béykat bi moom da ngay bëgg yokk sa mbéy kon boo yokkee sa mbéy da ngay bëgg ñu yokkal li ñu la doon jox. kon ñu ngi ñaan état bi mu gën a yokk engrais bi mais macha allah. ren moom engrais bi moom doy na bu baax. état bi def nañ ci effort bu baax ci engrais bi. parce que ba nii prix bi seeragul. te heure bii da daan fekk engrais bi mu ngi jar prix bu kawe. maanaam li ngay jënde benn saako. nii waaw da nga daan def ñettam nga doog a jënd benn saako wala ñaaram. parce que ay 11 000 et quelque 12 000 lu engrais bi moom lay jar fi mu toll nii. te daana dem ba 30 000. kon loolu effort la boo xam ne état bi def na ko beneen bi mu def tamit. mooy teel na arrêté importation bi. waaw parce que gis naa ni Potou fi mu ne nii xumb na ci soble. waaw parce que année bi ñu génn nii. ñu ngi ko arrêté woon le 15 février. mais ren bii nii. ci weer bii ñu génn janvier bi le 25 ci lañ ko arrêté. ci lañ ko daggal waaw kon am na différence 20 jours. loolu nag avantage la boo xam ne may nañ ko béykat yi maanaam béykatu local yi. waaw pour ñu gën a mën a jaay seen production. sëñ bi ñun waxtaan wi doyul de xam naa damay bàyyi beneen mu ñëwaat fi ñu gën a yaatal. gën a xóotal ci mbirum soble bi. en tout cas kontaan nañ ci ñëw bi tamit ñoo ngi leen di jaajëfal ci ñëw bi. dëgg parce que tamit li ngay liggéey. ki nga xam ne moo lay jàppale di la accompagner côté technique. di la andil ay produits yoo xam ne dina la mën a changer sa mbéy mu gën a méngoog jamono. ba pare ñëw tamit véhiculer la message boobu. nga mën a fësal li ngay def. waaw loolu tamit dafa am solo. kon ñoo ngi leen di jaajëfal. jërëjëf. sama maam ma waxoon gis naa